asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yi am dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew vite fait ci vidéo bu gàtt rek di jaale Sénégal gi yëpp ci sëñ Modou Niang mi nga xam ne nii moo fi bàyyi ko sëñ Modou Niang mi nga xam ne moo fi bàyyi ko yàlla na yàlla yërëm ko te jéggal ko te yokk ay leeram ca barsàq ak mboolem jullit mu fa fekk. voilà lii day wane rek àdduna moom fër jeeg xiiroo beeg ŋaayoo beeg yëpp rek lépp fi leen koy bàyyi nañuy delloo sunu xel ci sunu borom heure bu coow amee rek suñu borom wane boppam ci doomu aadama yi ndax xam nga kii moom yaakaar naa ni ñëpp ràññeewu nañ ko ci fii nga xam ne ni fii la dëkkoon mi Sénégal imaasam yaakaar naa ni làmb ji sax ñoom ñoo gën a ñàkk waaye daal Sénégal gi yëpp lañ koy jaale. Di ko jaale ay bokkam di ko jaale Sénégal gi yëpp di wax ne xiiroo beeg ŋaayoo beeg xëccoo beeg yëpp fi lañ koy bàyyi oto yi lu mu bari bari fi nga koy bàyyi kër yi lu mu bari bari fi nga koy bàyyi coow léegi yëpp daanaka mën na ni lépp da ngay dem tëddi rek te xaar ñeneen ñi ñëw kon nag yaakaar na lépp a war a rafet moo tax Sénégal nañ jël Sénégal teg ci sunu kanam ñu jàppalante te yéeneente jàmm bu baax te ñaanalante bu baax a baax a baax a baax kenn ku nekk di xool moroomam ci boppam bu ñu defee lii Sénégal jëm ci kanam kon nag wax dëgg yàlla ñàkk nañ ko xam ne nii wax dëgg yàlla Sénégal xam nañ ko te ràññee nañ ko surtout nag waa làmb ji waaye muy promoteur boo xam ne nii yaakaar naa ñëpp xamoon nañ ko muy Sëñ Modou Niang kon nag dañ koy jaale ay bokkam di ko jaale Sénégal gi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar fii ci Fall 94 Walf Sénégal.